xaaral sax ma waxaat ko parce que dama bëgg ñu tiktokaat ko xamul tax parce que day tax nit ñi jàng maami yonte yàlla Muhammad da nga bëgg ñu tiktok non waaw c'est important xamul tax xam nga affaire bi dafa am jaamu yàlla bu ci nekk dafa am jaamu yàlla bu ci nekk maanaam le fait que nit ñi profité wala ci loolu pour xamaale xamaale maami yonent bi dafa am solo non non c'est très important moo tax dama koy waxaat est-ce que xam nga la dafa am jaamu yàlla bu ci nekk daal xam nga la voilà. pour yow c'est pédagogique. c'est pédagogique c'est pédagogique ok c'est pédagogique parce que xam maami yonent bi dafa am solo. xanaa gisoo fichier bi. moom laay seet parce que nag man damaa bokk ci ñi ko kër wu. waaw bi ma koy bind dama ko doon xool pour bind ko dinaa góorgóorlu nag ba këru ko parce que nag moo jaadu nag comprendre nga c'est pas normal ma koy bañ a këru bon bref dinaa ko gisaat avant kii bi di jeex avant kii bi di jeex soxna si ma wax la benn affaire. gaay maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm gaay day ngeen Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck neen day jàngale quoi man mosuma gis koo xam ne day jàngale ba pare te moom xamul lan lay jàngale quoi moom këruwu moom foog ñu bindal ko ba pare mu ñëw di liir ne day jàngal nit ñi quoi man non Cheikh Yérim Seck kan la mën a jàngal quoi laa xamul wala moom imaam la léegi wala moom sëriñu daara la léegi wala nu mu demee noonu nee na jaamu yàlla la quoi nee na di tudd maamu yonente bi jaamu yàlla la day jàngal nit ñi te moom kon xamul sax moom lu muy jàngal nit ñi quoi moom di jàngal nit te yow xamoo lan ngay jàngal nit ñi Cheikh Yérim da nga war a jàng quoi da nga war a jàng ba pare ba xam bu pare ngay ñëw doog a jàngal nit ñi yow nan ngay jàngale nit ñi nan ngay jàngalee ku la ëpp xam-xam moo ma jaaxal nan ngay jàngalee koo xam ne moom moo la ëpp xam-xam ci li nga koy jàngal non man Cheikh Yérim est-ce que Cheikh Yérim mi commencé wul yéen ay bagaasam kii commencé naa dox de gaay non Cheikh Yérim moom léegi moom comprendre dama ko quoi léegi sëriñu daara la waaw alxuraan lay jàngale ay maamu yonente bi lay jàngale affaire yooyu noonu moom mooy Moura Ndour Faye nag mooy Moura Ndour Faye xaw ma day jeey Cheikh Yérim Seck xaw ma mooy Moura Ndour moo xamul dara Cheikh Yérim li ma ci gën a metti mooy nee na bu waxee ñëpp dañuy def réunion génn tontu ko nee na ku nekk ak li mu koy tontu day bu ko dégloo tontu yi day xam ne ñii dañoo def réunion bu déggoo ci li nga xam ne loolu lañ ko war a tontu quoi Cheikh Yérim gars yi amuñu sa jot sax ñan ñoo lay tontu Cheikh Yérim Seck xanaa ñun ñu ndaw ñii li nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi ñun ñoo lay tontu quoi mais pas ñi nga xam ne ñoom ngay waxal waaw fii kenn talu la fii gars yi dañuy liggéey de taluñu la sax dañuy liggéey taluñu la sax baal ñu ñàkk fay dañuy rek nekk di la tontu di wax yow mais ñi ngay waxal noonu taluñu la sax billaahi wallaahi wala nga war a xam Cheikh Yérim Seck yow nag fi nga aj niveau bi eggoo foofu de fi nga yaakaar ne yow foofu nga nekk billaahi nekkoo fa loolu fa war a leer sa bopp gars yi taluñu la sax billaahi taluñu la Cheikh Yérim yow comprendre sax après ngay comprendre waaw dafa jot nag nga dem jàng quoi fekkee dangaa bëgg a jàngale dafa jot nga dem jàngi moo gën nga ne fii di ndax sa bopp di jëy yow xam nga ne sax li nga wax du dëgg xam nga ko sax waaw yaa gën a xam loolu waaw dafa jot nga jàngi nag waaw xam-xam moom mënoo ko am ci naxante xaalis mën nga ko am ci naxante mais xam-xam mënoo ko am ci naxante xam-xam foog nga dem jàngi mais xaalis mën nga naxante bu am xaalis mën nga naxante bu am xaalis mais mënoo naxante bu am xam-xam xam-xam dañ ciy sonn xam-xam dañ koy dem wuti waaw mënoo xam lépp nag waaw lépp mënoo ko xam mën nga jàng journalisme bëgg a jaare foofu xam lépp loolu mënul nekk dama la jàngi yonente bi dama la jàngi yàlla dama la jàngi alxuraan waaw dama la jàngi xam-xam xam-xam du jàngi français rek dangay am xam-xam de noonu la ko demee waaw dafa jot nga jàngi quoi tous xamoo ko
boo ñëw lii sonal nañu ay bindee sa yére mii daal moom daf may énervé loo quoi billaay. mais gars yi day leen abonné waaye di amee vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam waaye jaajëf sama gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax ba ci beneen vidéo day leen abonné di like di partager waaw comme dab jaajëf bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi.